bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa. bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa. doomu Aïchato Cheikh al Islam muy sama. darajay Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat daraja Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. waaw xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat darajay Cheikh mbër ma Chérifo yaay doom yone xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat daraja Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. waaw xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat darajay Cheikh Chérif Cheikh Naama baayu Aïchato xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat daraja Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. waaw xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat xaala abo Abdul Aziz mustaghfiran min kulli من عسل درجة Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. waaw xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat Saadu Labi al-Fadali al-Qahhami mutabdi'an bismillahi al-azim. درجة Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. waaw xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat hamdan liman alal huda zuma ila tariqatil jilani. درجة Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. waaw xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat bi cheikhina jazrumati al-fadil khutbul awail ma awail. ay waay daraja Cheikh Chérif Cheikh Naama Aidara. waaw xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Chérif Cheikh Naama xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Cheikh Naama xalifay maamam Saadu Labi baayu Aïchato yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Chérif Cheikh Naama xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Cheikh Naama xalifay maamam Saadu Labi borom Nimzaat ko wax leen daraja yi Cheikh Naama xalifa Cheikh Saadu Labi borom Nimzaat ay waay daraja Cheikh Cheikh Naama mi ñu doyloo waaw xalifa Cheikh Saadu Labi borom Nimzaat ay waay daraja yi Chérif Naama mi ñu doyloo xalifa Cheikh Saadu Labi borom Nimzaat daraja Cheikh Cheikh Naama mi ñu doyloo xalifa Cheikh Saadu Labi borom Nimzaat hamdan liman alal huda hadani summa ila tariqatil jilani. mbokk yi ñu nuyu leen ziar leen ndokkeel leen ba tey ñu ngi fi nga xam ni moo di Mauritanie ci Nouakchott
di waajal génn guddi gi wax naa ni bu weer bi tëroo benn événement rek moo am ba keroog muy jàll muy guddi Cheikh na Cheikh Talibou ya laylatul hamdi wa sukkuri li rabbil hamdi wa sukkuri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm cant ak ngërëm nag kenn rek moo ko ñeel muy yàlla buur bi azza wa jalla waaye ki tax mu mën koo def mooy baayam bu tedd ba di Cheikh na Cheikh Talibou ya ba tax na mu ne sama guddi baay Cheikh na Cheikh Talibou ya kooku nag mooy Cheikh al Islam Cheikh Abdoul Aziz Sy Aïdara Al Amzali ki donn Cheikh na Cheikh Saad Bou 2006 mu dem bàyyi fi taam bu baax bii mu mate ko di Cheikh na Cheikh Naama di xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou di xalifa des xaadres de l'Afrique de l'Ouest tabarkalla macha allah mu woote ko ren édition 2026 bi di ñaar fukki at ñu war koo def incha allah rabbi le 5 le 6 le 7 le 8 février incha allah rabbi fële ca Thiès jàmm gën Nimzaat fi ñu toog nag mooy Mauritanie tabarkalla macha allah ñu fekk fi Cheikh Al Wali Ba doomi Cheikh Talibou Ba di kenn ci xalifa bi tabarkalla macha allah mu samp ko ci bopp jeunesse bi tey mu ragale jeunesse bi ñu war a woo jeunesse Mauritanie war a woo jeunesse àddina dëgmal li nga xam ni moo di guddi Cheikh na Cheikh Talibou ya kon dañuy jox kaddu gi Moustapha mi nga xam ne mooy secrétaire général bi tabarkalla macha allah di porte parole bi mu daal di woote ci turu jeunesse bi yëpp incha allah rabbi suñu paree ñu jox ki nga xam ne moo di présidente bi di soxna Aïssatou Ba incha allah rabbi suñu paree ñu jox soxna ñi nga xam ne ñoo ci topp incha allah rabbi ñu wël incha allah. asalaamaaleykum mbokku julliti mbokku taalibe yi ñu ngi ñëw fii tey jii nii di waajal bés bu rëy di cant Cheikh na Cheikh Talibou ya suñu waajur bu baax ba suñu sëriñ bu baax ba daan ko def muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mu doon lu yàgg mu samp ko mu dëgër tey jii mu bàyyi fi doomam ji nga xam ne nii moom mooy Cheikh Naama di toogee fi tey toogal fi kullu tarixatil xaadiriya toogal fi tey baayam bi nga xam ne nii mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nekk suñu xalifa nekk xalifatul xaadiriya ñëpp mu toogee ko matee ko rek di waajal bés bi boobu ba léegi mu téye ko ci anam bu am solo kon tey jii nii jama di jeune bu Nouakchott ñëw di ko waajal fii nii ci bés bi nii di le 5 le 6 le 7 ak le 8 ñëpp xam nañ ne ñaari bés rek la woon ajjuma ak samedi waaye tey ci dooleem ci mën-mënam ci pastefam moom Cheikh na Cheikh Naama tàmbali ko ci alxames ajjuma samedi ba ci dimanche mu nekk lu rëy ñëpp di ñëw di ko teeweele bésam boobu tey jeune jama mu doon li nga xam ne nii tey lu bees la fi mu doog ko fi def ñu ñëw pour taxawee annonce bii nii di ko waajal président mi ngi fi di Cheikhul Wali présidente mi ngi fi di soxna Aïssatou ak suñu mbokku naar yi nga xam ne nii ñoom ñëpp xam nañ leen ci bés bi ñu ngi fii nii di ñoom salka ñoom ñëpp ñu ngi koy waajal kon rek suñu teewaay tey ci bés bi fii nii du dara lu dul waajal bés bi nga xam ne nii bés bu rëy la doon bés bi nga xam ne nii ñëpp a koy waajal ci àdduna rawatina Sénégal ñëpp amul kenn koo xam ne nii day toog du fàttaliku bés boobu noonu kon rek na ko ñëpp ñi waajal na ko ñëpp fàttaliku te xam ne bés bu am solo la suñu sëriñ bu baax ba daan ko def yal na yàlla yokk ay leeram tax suñu ci barkeem te dëgëral Cheikh na Cheikh Naama bi nga xam ne nii tey jii nii moo fi toogal tey jii nii baayam bi nekk xalifatul xaadiriya ñëpp jox ko cër mu jox cër ñëpp ci dignitéem ba ci mën-mënam ci mbaaxam ci yaruteem maanaam luñ ko waxal rek wax ji sax day rëy ci ñun ndax fu mu toll ci ñun fu mu toll tey ci taalibe yi
kon ñu ngi yokk suñu cofeel ci moom di gën a dëgëral suñu ànd ak moom di gën a jébbalu suñu ànd ak moom kon maa ngi gàttal wax ji rek ba ci kanam ñu ñëwaat bu ñu amee luñ ci sànni jërë ngeen jëf. jërëjëf Moustapha kaddu yi am na solo taala macha allah bu ko defee ñu jox kaddu gi soxna Aïssatou Ba mi nga xam ni mooy présidente bi incha allah rabbi su noppee ñu jox ko suñu yaay soxna Salka Dieng di présidente groupe Soubeyniyat nga xam ni at bu jot ñu am taxawaay wu am solo ci gàmm gi incha allah. auzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu Makka ak Medina Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ziyaar ñi fi toog ñëpp waaye ci kaddu kan la ñuy waxee muy kenn ki nga xam ne kër Cheikh Naama xalifatu rasul kenn la ci mooy soxna Aïssatou Ba bu Cheikh Talibou Ba macha allah di présidente jeunesse bu Cheikh Naama fii ci Nouakchott moo may wax loo man Fatou Bakhayda ci kàddoom laay waxee macha allah mi ngi ne nag mi ngi woote képp kuy jeunesse xaadiriya fii ci Nouakchott ak foo mën a nekk ñu ngi lay woo ci gudd seen maam bi nga xam ne tey seen maam la ndax Cheikh Talibou Ba ku ne xam na ne digganteem ak Cheikh Abdou Aziz Aïdara wu Cheikh Talibou na mu meloon donc mi ngi woote ci jeunesse bi ne ñëpp ñëw fekk ko ci macha allah incha allah rabbi mois de février la le 5 le 6 le 7 ñu ngi woo ñëpp yal na nu yàlla may ñu fekkee ko te tal ko te xam ne macha allah guddi yonent la alayhi salaatu wasalaam guddi Cheikh Talibou Ba la waaye guddi Cheikh na Cheikh Saad bu la waaye guddi Cheikh Naama la mi nga xam ne macha allah mooy xalifatu rasul di xalifatu am di xalifatu Cheikh na Cheikh Saad bu toog ak baayam Cheikh na Cheikh Saad bu toogal baayam Cheikh Abdou Aziz Aïdara waaye toog ak maamam muy Cheikh Talibou wul Cheikh na Cheikh Saad bu bi nga xam ne moo toog 33 xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu kon lii bu ay sunu toogee rek macha allah c'est normal yal na nu yàlla may fekkee te tal di gërëm nag Salka macha allah ki nga xam ne mooy sunu xarit di suñu doomu ndey nga xam ne lu mu dugg boole ñu ci macha allah ñi fi nekk yal na yàlla guddal fan yi te dëggal taxawaay bi ñu fekke kay at ci barke soxna Aïssatou Ba bu Cheikh Talibou bi nga xam ne mooy sunu présidente jeunesse. jërëjëf soxna Fatou Bakhayda kaddu yi am na solo moom mi nga xam ni moo wootee ci turu présidente bi di soxna Aïssatou Ba ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ñu fas yéene jox kaddu gi soxna Salka Dieng mi nga xam ne moo di présidente groupe Soubeyniyat nga xam ni at bu jot ñu amal mobilisation bu am solo bu tële fi nga xam ne moo di Thiès jàmm gën wuyu si woote xalifa bi ñu jox ko kaddu gi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. رأينا مسلمة على جميع المسلمين. رأينا معيطالكم في قراية المعدلين في جامجن كيس جامجن. هذا ما هو أول مرة نمشي نقيسه. هذا هو 20 عام نمشي نقيسه ما شاء الله تبارك الله. ورأينا معيطال الناس كاملين معيطال السبينيات يجوني كل عام يمشوا معيطال الفرق كاملين معيطال المداحة معيطال هل دكار معيطال هل بكين معيطال أسوسياسيون قناص مصدلفة رئيسهم بلال صو فتبارك الله ما شاء الله ما لنا ناسين حد وهذا مخلى لنا نحن هون وذيك الساعة والدتي هي اللي كانت تمشي تجمع الناس وتمشي تقيس هي وخالاتي والسبينيات فتبارك الله ما شاء الله ولين عادوا راك ما تلاقوا هون قمرنا نحن وإدنا نمشوا وذاك كامل إلينا إن شاء الله ونعدلوه ورائنا ما لنا ناس حد كامل يبقى يمشي معنا يتلفن لنا ونقولوا له الصيفة لا يمشي ونمشوا نحن فر وعدين الشيخ نعمة أيدرة نحن ما تعدل شيء ما جينا نحن القدام بيلي نحن فتبارك الله ما شاء الله تعرف لنا شيء وتعرف عنا نحن هل نوعك صوت ما ناسينك ولا انت ملا قدام ما نرجو عنك ما نرجو عنك إن شاء الله يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله. jërëjëf soxna Salka Dieng kaddu yi am na solo taala macha allah bu ko defee ñu jox kaddu gi Cheikh Al Wali Ba mu sunu bàyyi Cheikh Talibou Ba nga xam ni liggéeyal na Cheikh al Islam fu nekk ci àddina boo demee Sénégal Kaolack xam ni liggéeyal na Cheikh al Islam boo ñëwee fii ci Nouakchott xam ni liggéeyal na Cheikh Abdou Aziz te Cheikh na moo ni woon man la ak seeni baay samay doom ak seeni doom
kon tey bu Cheikh Naama jëlee Cheikh Al Wali teg ko ci bopp jeunesse bi mu amal ci liggéey bu am solo tubaarkàlla macha allah loolu ñu ngi koy salué tubaarkàlla macha allah Cheikh Al Wali ñu jox la kaddu gi nga woo ñi nga xam ni ñoo ne fii ci Nouakchott woote ci sa turu ñi nga xam ne ñoom nga ànd ci liggéey bi incha allah. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sangi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu suñu buntu ci tarixa bi di kan Chérif Cheikh Naama Aidara xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz di ko nuyoo di ko jox suñu wàccuwaay bu nga xamante ne moom la ñu warloo ak moom en tant que taalibi ak sëriñam di nuyu bu baax kenn ki nga xamante ne moom Chérif Cheikh Naama moo ñu jël dénkuñu ko muy kan Cheikh Mohamed Fadel doom Cheikh Saad Bambari bi nga xamante ne nee na sama njaboot ji nekk Mauritanie dama leen jël dénk leen Cheikh Mohamed Fadel mu ciy dox li rafet di ci wax lu rafet di jóg ci lu ñu conseil di jóg ci lu ñu wax lu baax ànd ci kan taawam bu baax bi nga xamante ne mooy soxna Aïchatou Aidara minti Cheikh na Cheikh Naama di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ndax warut a mën a ñàkk macha allah kàddu yi ñu fi dégg yëpp rafet na secrétaire général def na oote présidente def na oote macha allah mais lu mënta ñàkk en tant que président foog ñu yëkkati ci ay kàddu. di rafetlu bu baax nag suñu teewaay sama grand frère yi nga xamante ne macha allah lii bu leen neexoon duñ ko def mais seen OFT ak seen njàmbaar. ak liggéeyu Chérif Cheikh Naama Aidara moo tax ñu def déplacement dérangement jóge ba Sénégal ñëw defal ñu annonce bi waroon ñibbi mais ñu téye leen ñu toog kon ñii dañ leen war a remercier dañ leen war a ñaanal yàlla ndax bu leen neexoon duñ ko def ndax samay grand frère leen rawatina suñu mag ji nga xamante ne moom mooy Cheikh Diallo su ma jëlee nuyoo beeg cant gi rek jox ko dina ma ko jottali Mouhamed Seck ak suñu frère bi kon yàlla na leen yàlla fay liggéey bi ngeen liggéeyal Cheikh Naama yàlla na ko yàlla fay yàlla na leen yàlla fay ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bou di dellu rek di ñaaxaat bu baax jeunesse bi di wax ne yaakaar dafa fort Cheikh Naama man dama jiitu rek waaye liggéey bi ñun ñëpp la te ñun ñëpp ci war a jàpp te yàlla def na commencé woon nañ ko depuis biñ paree sargal ko muy mois de juillet nekk ci di ko waajal ba léegi nag on est presque en terme donc boo xoolee presque moins 2 mois incha allah ci kàttanu yàlla ñu war a dem fi nga xamante ne moom mooy Nimjaat Thiès Thiaye Nimjaat jàmm gën incha allah rabbi bi nga xamante ne ñu ngi fay xaar ci taxawaay ci liggéey boo xamante ne nii Cheikh war nañ ko fa def ngir kan Chérif Cheikh Naama Aidara te liggéeyal Chérif Cheikh Naama rek mooy suñu yitte donc maa ngi leen di ñaax bu baax ngeen gën a yokk góorgóorlu ñu waajal bu baax incha allahu rabbi le 5 le 6 le 7 le 8 ndax nag ki ñuy liggéeyal jar na ko ndax 20 ans ci ren bi mu jàppee bàyyiwul yokk liggéeyu baayam yokk Jamaatu Nasri ba tey mu nekk international tey jeunesse bi nekk international kooku góor rek yàlla rek moo ko mën mooy kan Chérif Cheikh Naama Aidara bi nga xamante ne nii mooy suñu sang di suñu lépp kon maa leen di gën a ñaax ñu gën a waajal bu baax a baax di woo nag bépp jeunesse boo xamante ne yaa ngi fii ci Mauritanie samay xarit samay soppe ñi nga xamante ne dañ maa bëgg ngir jëm Seydina Mohamed maa leen di woo ci bis bi ñu ñëw incha allah ci kàttanu yàlla ñu fas yéene incha allah jógee fi le 5 rek yegg si foofu incha allah le 6 nekk ci liggéey ba incha allah ba le 8 ñu retourné si kàttanu yàlla donc maa ngi ciy woo ñëpp di ci woo képp koo xamante ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah di ci woo nag ñi nga xamante ne mu ñu ñàkk ma tudd leen ndax nag samay nit leen ñu yàgg ñoo jàppale te ku amul foo wéeru rek da ngay neex a ba max ni ko olof yi di waxee kon macha allah ñu ngi ciy woo bu baax suñu papa Cheikh Lamine Sidibé bi nga xamante ne moom mooy président fédération Qadriya fii ci Nouakchott ñu ngi ciy woo suñu papa Cheikh Samba Sall ñu ngi ciy woo bu baax suñu mag suñu lépp muy Ramata Si bu Sidaati Mal Aynin ñu ngi ciy woo bu baax Marème Fall bi nga xamante ne macha allah mooy Marème Fall bu Chérif Al Wali Maana Ndiaye ñi ñëpp ñu nekk samay sœur ma leen ciy woo di ci woo suñu frère Touré Lo bu baax a baax di ci woo Liit bi nga xamante ne tey jii moom mooy député fii ci Nouakchott ñu ngi ko ci woo bu baax di ko ci woo man en tant que jarbaatam di ko ci woo en tant que turu su sëram bi nga xamante ne mooy suñu yaay Salka Dieng bi nga xamante ne moo doon wax léegi donc ñu ngi koy woo bu baax mu jàpp nañ ci yoon bi di dellu di woo bu baax nag suñu yaay Fatou Baxayda bi nga xamante ne nii xeebaluñu dara fu ñu ko woo mu bàyyi léppam ñëw kon bu ma tuddee ñëpp te tudduma ko rek dina am lu des kon macha allah maa ngi ciy woo ñooñu bu baax a baax di remercier ñëpp macha allah di sant ñëpp di wax ni incha allah rabbi ñu ngi leen di xaar képp ku bëgg a dem rek soo ma contacté man Al Wali incha allah dinañ la teg ci yoon ba nga ñëw incha allah ànd ak ñun ñu dem ci jàmm ñoo ci jàmm di wax ne lii moo nekkoon kàddu yi
ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di julli ci sang ngay Seydina Mohamed di wax jërëjëf jërëjëf. jërëjëf président Cheikh Al Wali kaddu yi am na solo woote am na solo tokaala macha allah yaa di jox kaddu gi nag maa ko tuddee l'ambassadeur Mouhamed Abdoulaye Seck nga xam ni boo ko séenee muy dem bu laajtee ci doxinu kër gi rek lay dox tokaala macha allah moom it mu daal di woote incha allah su paree nag ñu tëj ko maag sama waa ji Alaaji Cheikh Diallo incha allah. kii woote Cheikh Diallo mooy xalifatu jaddihi wa mujaddidu tariqati wa ni'matullahi fil ummati. kii woote mooy ki doonnu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doonnu Cheikh na Cheikh Talib Bouya doonnu Cheikh na Cheikh Saadu Abi. kii woote fa zaaka naama kam shaa'at shuju'atuhu wa qalbuhu manba'un li anwaa'il ihsaani. kii woote daal moo fekk mbiru baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz yokk lépp ngir mbaaxam ngir jàmbaaram ngir wilaayaam kooku mooy Cheikh Naama Aydara ibnu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh na Cheikh Talib Bouya ibnu Cheikh na Cheikh Saad Bou xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou moo tàllal loxoom di woo mbokku julit ñi mbokku taalibe yi guddi gu mag gii mu woote da koo donn ci baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ko wooteeloon maamam Cheikh na Cheikh Talib Bouya waaye inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asaarihim la muhtadun ñun de fekkoon nañu suñu maam yi ak suñu baay yi di def lu baax rek ñu tegu ci Cheikh Naama ci volet boobu la tegu volet de la réussite boobu volet succès boobu volet développement boobu la tegu ba tax na mu fekk baayam ju tedd ja waliwu yàlla bu tedd ba borom jib ju rafet ja borom xam-xam bu sell ba Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz woote bis bii ngir Cheikh na Cheikh Talib Bouya Cheikh Naama ñëw jaar ci tànku baayam woo jullitu yàlla yi woo taalibe yi fépp fu nit nekk ni ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah Cheikh Naama Aydara mi ngi lay woo le 6 le 7 le 8 72 heures moom dong nga koy def ci tariqa bi ngir jëmmal waxu Cheikh na Cheikh Saad Bou ma nga xam ni moo ni woon waghfir liman ahabbana kamil lahu kullal muna waj'alhu da'ban fil ghana yazdaadu fi kulli sana. jërëjëf Mouhamed Abdallah jërëjëf kaddu yi am na solo Alaaji Cheikh mu mel ni dégg nga kaddu yi nga xam ne moo fi root yëpp tarkalla macha allah ñu jox la rek nga wootee ci turu xalifa bi Alaaji Cheikh kan moo wootee lan la wootee ak fan la ñu jëm. Alaaji Ousmane 37e édition. 2026. kan moo woote Alaaji Ousmane Cheikh Naama Aydara xalifa général des Xaadir xalifa Seexna Cheikh Saad Bou 20 ans ci liggéeyu baayam ñaar fukki at 2006. ci fulla ak ci fayda. ci fulla ci fayda ak ngor mu baax lool. Alaaji Ousmane 14 novembre ñu dem fi nga xamante ni mooy Waalo. mu toj ko 29 novembre Dakar macha allah fa tabarakallahu delloo njukkal Cheikh Abdoulaye doomu Cheikh Talib Bouya le 6 décembre ñu dem Tasset le 13 ñu dem Ñoojoor waaye le 20 ñu dem Ngumsaan le 27 ñu dem Tamba mu ne ñu xam ngeen fan laa jëm fi nga xamante ni moom la góor gi ne woon laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm jagleel ko kan baayam bu baax ba Cheikh na Cheikh Talib Bouya waaye mu ne santaleel ma yàlla ndax yàlla rek moo yeyoo sant moo tax boo fa ñëwee daa nga lekk daa nga naan doo xiif doo mar booy ñibbi sax amaana ñu jox la yóbbal lii moom mooy liggéeyu Cheikh Naama Aydara doomu Cheikh Abdoulaye Alaaji Ousmane. bis bi alxamis lay tàmbali ci lan lay tàmbali. ci li muy tàmbali mooy xadara waaye Alaaji Ousmane. tey fi nga njëkkee. waaw ànd kook sama rak Mouhamed Seck. waaye ñu fekk fi kan. kan lañ fi fekk. Alwali Ba. doomi kan. doomu Cheikh Talib Bouya nga xam ni Cheikh Abdoulaye doomu Cheikh Talib Bouya moo ne woon maak yéen waaye samay doom ak seeni doom samay sët ak seeni sët ñu xam loolu nag wéyal ko wéttali taawam bu baax bi la lion de son père soxna Aïssatou min Cheikh Naama Aydara ànd koog borom këram Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel mu nga xam ni lu Cheikh Naama Aydara wax moom la wax lu mu waxul wax ko ne xale yi
dem leel doxal leel waaye ku yokkul yaa wàññi ndax ëlwal yi am nañu ko jiitu fii ndaxam ay magam ñu ngi fi ndax léegi laa jokkoog président bi di Ismaïla ak ñi mu àndal yëpp waaye Cheikh Naama Haydara teg fii Cheikh ëlwali ba ne ko xale yaa ngoog xale yi màgg ñooy nekk ay procureur ñooy nekk ministre ñooy nekk borom xam-xam ne ko yoon waa ngoog bul tiit bul ragal koo mën a dajaleel ñëpp waaye Alaaji Usmaan ñi ko dooleel ajaratu Selka Jeng mu baax mi le toog sama yaay ju baax ji Fatou Cheikh Alhadrame Baxay doom Cheikh Saad bu Chibi nga xam ni Cheikh Alhadrame Baxay ak Cheikh Saad ak Cheikh Naama Haydara du ñu ñaar kenn lañu Nafisatu Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh Taalib yo Cheikh na Cheikh Saad bu ñu ñëw fii ne tey fii la ñuy ibbee li nga xam ni moom mooy communication wu guddi Cheikh Talibouya Alaaji Usmaan di nuyu soxna Xadi Baabu di jàmbaar ci liggéeyu Cheikh Abdou doomu Cheikh Talibouya waaye Aya Jeng tamit ñu ngi koy nuyu bu baax ñu fekk fii ay nit yu am valeur nee naa ëlwal yi li nga wootee man gisuma ci quantité qualité laa ci gis waaye ma feggoog sama xarit sama rak muy Saad bu muy toog nekk nit ku disponible macha allah fa tabarakallahu Moustapha mu ngi fi ñëpp a ngi fi macha allah fa tabarakallahu waaye Alaaji Usmaan di nuyu ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi fii ci Nouakchott Mouhamed Cheikhul Ghazouani nekk nit ku baax ku bëgg askanam nga xam ni defar rek lay def ñu koy ñaan mook ay ministre am ak gouvernement bi yëpp ministre de l'intérieur ñu yombal ñu li nga xam ni mooy yoon bi ndax loolu lu am solo na ndax ñii dañuy jóge ci réew dem ci beneen réew kon ñoom ñi nekk fii di autorité yi ñu jàllale message boobu te xam ni ñi fiy jógee dañuy dem ziara dem seen gàmmu sëriñ ñu yombaleel ko comme ñun bu ñu jógee Sénégal di dugg Mauritanie ni muy di dem Nimzaat ni muy taaroo rafetee ko noonu yomb ñoom it bu ñuy dem ñu koy sàkku ci njiit yi nañ ñu ko yombalal bu baax a baax Alaaji Usmaan jërëjëf Alaaji Cheikh mu mel ni programme bi alxamis lay tàmbale wax naa ko sànq ñu def li nga xam ne moo di xadara zikar baatu laa ilaha illallah naka lay demee. incha allahu rabbi zodi ñu def xadara bakk yàlla def nañ ko daaw Alaaji Usmaan ren nag gën nañ koo yaatal wali loolu nga bàyyi ci xel ak sa njaboot yi nga xam ni ñoom ngay àndal jeudi incha allahu rabbi dinañ fa amal guddi àjjuma xadara waaye Alaaji Usmaan àjjuma takkusaan bu ñu xëyee dañu jàng ay kaamil alxuraan ñaanal réew mi ñëpp am jàmm fa tabaarakallaahu waaye ci guddi gu sunu mbokk Haalpulaar yi dinañ ci fanaana def ay zikkar tudd yàlla waaye yaa ngi may signaler tàkkusaan bi waaye loolu dama ciy def code ndax boo leen ñëwee ci ajjuma bi di ngeen gis lu rëy loo leen musta gis incha allah rabbi kooku tàkkusaan lay doon waaye ci guddi gi sunu mbokk Haalpulaar yi dinañu fa tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàkk yàlla mi nga xam ni moom mooy borom jaam yi Alaaji Usmaan samedi. ñu xëyee jàng alxuraanul karim ñaanal Mauritanie ñaanal Sénégal ñaanal àddina bi yëpp. ndax ñaari réew yëpp benn lañu rek. incha allah rabbi 17h ñu amal cérémonie officielle bi autorités yi ñëw chef religieux yi ñëw jàkkaarloog Cheikh Naama Haydara borom ree ju neex ji macha allah nga xam ni foo ko gisee rek sa xol day sedd ñuy yàkkamti ay kàddoom ndax waxam moo dàq lem moo dàq suukar Alaaji Usmaan 20h. ñu sañse jëm fan. dugg ci tànt bi rek. waaw Mauritanie def seen mël fa yu rafet. kay tagg Seydina xool leen ñu taaral seen taaral bis bi mu mel ni keroog bi yonent yàlla Muhammad di dugg Medina macha allah fa tabarakallah loolu am na ci solo ñu ngi leen ciy gërëm bu baax loolu culture bi wane waat te xam ni loolu lu am solo incha allahu rabbi ñu tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama rakk Mouhamed Seck ak ay ñoom ñëpp fanaane bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xalifa bi def discours ndax 20 ans yi dañ ñee ren incha allahu rabbi dinañ ci def ay thèmes yu am solo ëlwali borom xam-xam yépp invité nañ leen ci ñu toog waxtaanee. Alaaji Cheikh mu mel ni dimanche bi tamit ki bu jeexee ñëpp duñ ñibbi dañuy xaar li nga xam ne moo di foowu naar yi nga gis ci culture muy tëgg ak way tabaarkalla macha allah. loolu la Cheikh Abdou doomu Cheikh Talibouya daan def ci tàkkusaan bi moom bi mu ñëwee dàq ko de. da koo gën a yaatal ndax ci biir kër gi la daan am. waaye moom mi nga xam ni dawul dara. puus ko ba ci terrain bi ne fii laa koy defee loolu dimanche lay doon ci tàkkusaan waaye incha allah rabbi ci guddi gi sunu mbokk séeréer yi ndax léegi gàmmu gi dafa yaatu ñëpp a ngi ci dinañ fa fanaane tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu dimanche ci guddi lay doon waaye lundi Mouhamed Seck déena ma ni am na
lu ñu war a def ma ne ko Alaaji Ousmane nag loolu it doy na waar loolu dama ciy def code waaye mboolem xalif généraux yi nekk biir Sénégal Mouhamed Seck kilifa diine yi ak kilifa aada yi woo nañ leen waaye rawatina taalibe Cheikh na Cheikh Saadu yi nekk biir Sénégal ci Afrique bi yëpp nga xam ni maa ngi lay wax sànq ni ñi nga xam ni ñooy jóge Europe incha allah rabbi di ganu Cheikh Naama Haydara war nañ leen teeru comme niñ koy defee maak yow ak Mouhamed Seck dem aéroport jëli ñëpp ndax gàmmu gi dafa international macha allah fa tabarakallah Alaaji Ousmane fii la ñuy daanelee li duuf lépp xajul ci li moo tax ñu dagg ko ndànk ndax ñëpp mën cee barkeelu Alaaji Ousmane. jërëjëf Alaaji Cheikh kon mbokk yi mi ngi noonu li nag moo nekkoon plateau bi nga xam ne mooy tëj tournée bi fii ci Mauritanie ñu jox leen rendez-vous incha allahu rabbi Sénégal Dakar Thiès Mbour Kaolack fépp rek incha allahu rabbi daañu def li ñu daan def incha allah at bu jot ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di janvier ba février ay plateau yu différent yu am xam-xam plateau ñu waxtaanee Cheikh al Islam waxtaanee góor yàlla yi incha allahu rabbi mbokk yi jërë ngeen jëf baarik lana yaa rabbana fi Sénégal bi jaax na risaale jaar Cheikh Aya nag mooy tëj. kay leen ñu delloo njukkal Chérif Cheikh Naama Aidara baayu Aïchata yaay suñu wasila kay leen ñu delloo njukkal waaw waaw Cheikh Naama Aidara baayu Aïchata waaw yaay suñu wasila kay leen ñu delloo njukkal Chérif Cheikh Naama Aidara baayu Aïchata yaay suñu wasila waaw waaw kay leen ñu delloo njukkal Chérif Cheikh Naama Aidara baayu Fatima waaw yaay suñu wasila waaw waaw kay leen ñu delloo njukkal Chérif Cheikh Naama Aidara baayu Fatima yaay suñu wasila waaw waaw Cheikh na baayu Aïchata mooy baayu Fatima mooy baayu Aïchata mooy baayu Fatima mooy baayu Xanna mooy baayu mooy baayu Aïchata yaay suñu wasila waaw waaw Cheikh Naama sigil nga ñoo Cheikh Naama sagal Cheikh Naama sigil nga ñoo Cheikh Naama sagal Cheikh Naama sigil nga ñoo Cheikh Naama sagal mooy baayu Aïchata yaay suñu wasila waaw waaw Cheikh Naama sigil nga ñoo Cheikh Naama Jawraama sigil nga ñoo jeunesse bi kontaan nañu Cheikh Naama jeunesse bi bég nañu ci yow Cheikh Naama mooy baayu Aïchata yaay suñu wasila waaw waaw Serigne Mouhamed Seck Cheikh Naama sigil Serigne Mouhamed Seck Cheikh Naama Serigne Mouhamed Seck Cheikh Naama sigil mooy baayu Aïchata yaay suñu wasila waaw waaw Serigne Cheikh Diallo way naa la Serigne Cheikh Diallo way naa la Serigne Ndeye Soulaye
laay wayal sëriñ Irwali laay wayal wax leen may baayu Aysatu yaay suñu wasila waaw waaw yaay suñu wasila bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa doomu Aysatu Cheikh al Islam mooy sa baay Cheikh Naama sunu xalifa